asalaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañ koy doore ak transfert Mbaye Niang l'international sénégalais kii di xibaar yi biral nañu ne lu aju ci transfert am foofu la ca Auxerre mën nañu wax ne déggoo am na ci mbir mi diggante ñaari club yi mën nañu wax ne fi mu ne nii li des mooy visite médicale daal di signé te loolu ñu ngi koy yaakaar ci fan yi jàpp nañu ne kii di Mbaye Niang ñu ngi xaar foofu la ca Auxerre mu amal lii visite médicale am ci fan yu néew su ko defee moom dina dal di signé ak club boobu la di Auxerre gannaaw loolu ki nga xam ne moom la ñuy wax Ibrahima Sy nekk jeune milieu de terrain sénégalais doon footballé ci club bii di Stoke City moom kii di xibaar dañoo biral ne kat moom dal dina jógee foofu la di Stoke City ci Angleterre dem na fa li nga xam ne moo ca Belgique ci benn club bu ñuy wax Westerlo foofu la dal di signé moom Ibrahima Sy bi ñaar fukki at nag la am moom jeune milieu de terrain bi le nekk xale bu xarañ lool voilà foofu la ca Belgique la dem gannaaw bi mu jógee foofu la ca Stoke City ki nga xamante ne nag moom la ñuy wax Soumano Samb moom tam nekk beneen jeune sénégalais attaquant la di footballé ci club bii di Lorient moom tam kay di xibaar yi biral nañu ne dégg ab transfert fi mu ne nii mën nañuy wax ne daanaka sotti na fi mu ne nii ki nga xamante ne mooy Soumano Samb dañu koy appelé fële nga xam ne mooy ca Belgique ci club bi nga xamante ne mooy Open ñii di Lorient ñoo leen koy abal mu nekk nag appelé goo xam ne àndul ak benn option d'achat maanaam day dem dellu si bu saison bi jeexee bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xam ne moom la ñuy wax Ngagne Fall nekk attaquant wu génération foot nga xamante ni sax boobu mën nañoo wax ne co-meilleur buteur la ci Ligue 1 bi nga xam ne mooy bu Sénégal bi ci saison bii ñu weesu moom ak kii di Boly Junior Samb ku nekk ci ñoom dafa marqué woon lu toll ci 13 bi voilà moom kooku di Ngagne Fall moomu la kayiti xibaar yi biral nañu ne mu ngi ca Maroc di amal li nga xam ne mooy essai ak club bi ñuy wax Etihad foofu la nekk jamono yile gannaaw boo xamante ne contrat am ak génération foot jeex na waaye nag club bu mel ni Teungueth FC ak Jaraaf sax ñoom ñu ngi ko doon topp bëgg ko waaye jamono yi nee nañu mu ngi foofu la ca Maroc di abal li nga xamante ne mooy essai te sax ci essai boobu dafa dal di marqué benn doublé ci match boo xam ne ñoom at Etihad amoon nañ ko seen digganteeg Wydad waaye nag kii di Ngagne Fall moo marqué ñaari bal ci jogante googule bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi ki nga xam ne mooy Boulaye Dia ba tey l'international sénégalais kii di xibaar dañoo biral ne moom du dem Nice de Nice googu nga xam ne dañu doon yaakaar ci ñii di waa Villarreal ngir ñu abal leen ko maanaam déggoo amul foofu kon kii di dégg nga Boulaye Dia bu fekkente ne demul ci beneen club day des foofu la ci Villarreal ñu ngi ko doon annoncé ci club bu mel ne Salernitana comme ni ngeen ko déggee woon ay bés ci gannaaw waaye kay di xibaar ñu ngi biral ne déggoo ak Nice moom amul sottiwul gannaaw boo xamante ni ñi nga xamante ñooy Villarreal offre bi nga xam ne Nice def na ko daal ñoom doyut leen Boulaye Dia nag nekk joueur boo xamante ne mën nañu wax ne première journée La Liga bi moom daf ko wuute bokkuloon sax ci feuille du match bi jamono yi nag kenn xamul ay mbiram fan lay mujj voilà gannaaw boo xamante ni fi mu ne nii ki nga xamante ne mooy Nicolas Jackson nekk beneen doomu Sénégal moom mu ngi ci profito ndax am na chance di jouer comme titulaire ak club boobu la di Villarreal def jaloor yu am solo ci préparation yi jamono yi muy di nga membre titulaire ak équipe bi ci match officiel bi nga xam ne solo dañ ko jouer ci La Liga mais Boulaye Dia moom ba tey kenn gisagu ko ndax transfert la wala leneen la dara leeral ci mbir moomu la ak lu mën a xew daal transfert am ak Nice moom kay di xibaar biral nañu ne sottiwul ndax déggoo amul ci diggante ñaari club yi ki nga xamante ne moom la ñuy wax Emerson na nekk joueur Chelsea football club moom kay di xibaar dañoo biral ne Nottingham Forest ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax voilà ci ki nga xamante ne mooy Emerson bi nekk latéral gauche bu Chelsea football club ngir daal di koy yóbbu foofu leen la Nottingham Forest gi nga xam ne ñoom fan yi seen yaram dafa tàng lool dañuy jënd rek gannaaw boo xamante ne signé nañu Cheikhou Kouyaté ak Emmanuel Dennis ci fan rek ci ginnaaw barki démb wala ñaari fan ci ginnaaw ñu ngi liggéey ci ki nga xamante ne mooy Emerson bii sax ñi di waa West Ham United dañoo bëggoon Chelsea abal leen ko waaye Chelsea dañoo bañ ndax ki nga xamante ne mooy Toudboly moom waxu able moom waxu ko ndax ne Emerson nee na daf koy jaay voilà buy génn club boobu di Chelsea daal ñoom dañ koy jaay mais able moom defuñu ko kay di xibaar yi biral nañu ne maanaam fi mu ne ñii di West Ham ñoo ngi ciy waxtaan ngir xool naka la ñuy def ba ñoom itam ba am ko kon xëccoo lay doon ci diggante ñaari club yooyu la di West Ham ak Nottingham Forest voilà muy kii di Emerson bi nga xam ne joueur Chelsea football club la ñàkk chance lool nag ndax moom daanaka mën nañu wax ne at yi bëriwul li ñu koy gis muy football ni ki daaw gis ngeen ne dañ ko able woon ci France mu def saison bu baax ak Olympique Lyonnais waaye taxul bi mu ñëwee ba léegi daanaka mën nañu wax ne day toog di xaar voilà kon moom itam ay mbiram foofu la toll Nottingham Forest ak West Ham ñu ngi ciy wax ngir bëgg ñu dal di leen koy abal voilà gars yi loolu la fi doon ci tënkom xibaar continue leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel